La Sainte. Bienvenue au restaurant fast-food pâtisserie La Sainte. mbokk yi yéen a ko doon laaj andil nañ leen ko ay mbokk taalibe ñoo leen andil seen restaurant bii di La Sainte lépp li nga xam ne soxla ngeen ko suñu restaurant bii di La Sainte am nañu ko bu ngeen bëggee pizza hamburger shawarma ak lépp li nga xam ne soxla ngeen ko muy plat sénégalais ceebu jën mafé supp kanja mbaxalu salu lépp li nga xam ne soxla ngeen ko seen restaurant La Sainte am na ko mbokk yi bu leen xaar bu leen waaj ñëw leen ngeen visiter suñu restaurant bii di La Sainte ñoo ngi nekk ci corniche Serigne Modou Bousso Dieng bu ngeen ñëwee foofu lépp li nga xam ne soxla ngeen ko daañu leen ko jox ñun restaurant La Sainte ngir yeneen i leeral mën ngeen ñëw woo ci numéro bi le 78 132 97 97 78 132 97 97 lépp li nga xam ne nii ñu ngi koy defar mënees koo lim mën ngeen ñoo fekk fii ci Touba corniche Serigne Modou Bousso Dieng ñun restaurant fast food pâtisserie La Sainte lépp li nga xam ne nii dañ koy def nag dafa méngoog dëkk bu sell bi di Touba ci noonu ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak weer li ñu gis dal na suñu xel ndax xam ngeen ni mission bi njëkk bu ñu dénk ministère du commerce moom mooy fexe ba ci marché bi ñu fekk fa produit yu ñu soxla kon tey bu ñu ñëwee ci marché bi gis ci quantité yi ñu gis ci marché bi dafay dalal suñu xel ndax ci lundi ba la ñu jógee def nañu benn réunion ak commerçant yi waa Touba ak yi nekk Dakar pour wàccaay màggal bi donc mu amoon ay jafe-jafe yu ñu foo signalé woon mu am tamit ay mesures yoo xamante ne jël nañ ko mesures yooyu nag mu bokkoon ci pomme de terre importée bi nekk par exemple ci port bi ñu bàyyi ko mu dugg si bu ko defee bu ñu am benn problème donc démb rek bu ñuy def suñu évaluation ñu ngi nekkoon si 750 tonnes boo xamante ne jóge woon na Dakar di ñëw fii ci Touba donc ñëw nañu tey aussi constaté gis ni wax dëgg yàlla commerçant yi ci seen bopp wax nañ ni produit bi mu ngi ci marché bi et que amuñu benn jafe-jafe te prix yi tamit mu ngi nekk prix yoo xamante ne yu acceptable. produit yëpp ci fu mu toll nii doy na muy su produit surtout yi nga xamante ne moo nekkoon problème fan yële moo nekkoon oignon bi. oignon bi am nañ lu tolloo 25000 tonnes boo xamante ne mu ngi ci fii Sénégal donc boo xoolee ci pour màggal bi liñ ci soxla mu ngi nekk 3000 tonnes donc am nañu quantité bu doy te commerçant yi ñu ngi dem jëndi et donc amul benn jafe-jafe en tout cas ministère du commerce mu ngi nekk toujours seen wet képp ku ci mëntul am jafe-jafe rek ñu gunge la ba nga xamante ne li nga soxla dina mën a agsi. waaye bu ci njëkk parce que suñu beneen mission bi justement moom mooy fexe ba njëg yi aussi yomb donc suñu mission bi bu njëkk mooy fexe ba marché bi déjà mu nekk bien approvisionné ndax bu produit bëree ci marché bi rek prix du yokk maintenant ñi nga xamante ne yokku nañu prix te mu nekk ci produit yoo xamante ne fixé nañu seen prix dañuy sanction bi dana gën a métti te loolu service yi vraiment doggu nañu ci képp koo xamante ne wàcc nga yoon ci lu jëm ci prix yi sanction bi nga xamante ne moom lañ lay teg dina nekk sanction bu diis. ministère du commerce beneen rôle bi ñu ko dénk moom mooy aussi fexe ba produit yi nekk ci marché bi mu nekk produit de qualité kon bi ñu jubloo ci màggal gi dañu renforcer service yi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey fii ci région bi rawatina nag ci département Mbacké bi donc service yooyu ak agent yi nga xamante ne moom la ñu leen renforcer ñu ngi fii ci marché yi di xool produit yi fexe ba bu ñu jaay consommateur bi lenn loo xam ne mën na ko jural lorange kon liggéey googu ñu ngi ciy def liggéey gu am solo ñu ciy encourager encore une fois tous les autres. di fàttali rek ni troisième mission ministère du commerce moom mooy fexe ba protéger pouvoir d'achat consommateur ciment nag mu nekk loo xamante ne lu ñor consommateur sénégalais la ñu gis ni ci marché bi prix am na yenn niveau yu mu àgg te pourtant ci 2019 dañoo bloqué prix ex usine donc depuis 2019 si cimentier yi ñoom amul lenn lu ñu yokk ci li nga xam dañ koy jaay ñii di quincailler yi waaye xam nga bu ñu demee ba am ay jafe-jafe ak marché international bi ñenn ñi arrêté lu ñuy produire kon quantité bi nga xamante ne moom mooy nekk ci marché bi dafay daal di commencer wàññeeku bu wàññeekoo nag prix day yokk donc finalement industriel bi yokkul consommateur bi amul prix yoo xamante ne dafa nekk yu yomb ki nekk seen diggante moom mooy intermédiaire yi ñoom ñoo absorbé marge de trop bi kon tey jii bi ñu xoolee dañu ne dañuy réajuster prix bi nga xamante ne moom mooy prix industriel bi bu ko defee quantité bi gën ciment bu gën a bari nekk ci marché bi te loolu dafay tax consommateur bi non seulement dina am quantité bu bari ci marché bi waaye tamit dina profiter
ci prix yi ndax bu quantité yi bëree rek ak concurrence bii di am ci diggante industriel yi rek prix yi day wàcc te loolu moom mooy arranger consommateur bi. Solution la. Non taxe yi du solution fu mu ne nii solution bi moom mooy fexe ba ñu sauvegarder industriel bi waaye fexe ba quantité yi di nekk ci marché bi gën a bëri bu ko defee consommateur bi tey jii boo xoolee bu ñu yokkalee industriel bi consommateur bi ci prix bi muy jëndee Dakar tey dina gis mu wàññeeku lu toll ak 2500 te booba yow yaa ngi préserver ki nga xamante ne moom mooy industriel bi donc ki nga xamante ne moom moo doon jël lu bari te mu nekk seen diggante kooku moom marge am mooy wàññeeku donc noonu la ñuy liggéeyee ba nga xamante ne kii industriel bi dina dund consommateur bi dina ci gis avantage am waaye ki nekk seen biir aussi du jël marge boo xamante ne dafa ëpp ci lu raisonnable. La Sainte. Bienvenue au restaurant fast-food pâtisserie La Sainte. mbokk yi yéena ko doon laaj andil nañ leen ko ay mbokk taalibe ñoo leen andil seen restaurant bii di La Sainte lépp li nga xam ne soxla ngeen ko suñu restaurant bii di La Sainte am nañu ko bu ngeen bëggee pizza hamburger shawarma ak lépp li nga xam ne soxla ngeen ko muy plat sénégalais ceebu jën mafé suppu kanja mbaxalu salu lépp li nga xam ne soxla ngeen ko seen restaurant La Sainte am na ko mbokk yi bu leen xaar bu leen waaj ñëw leen ngeen visiter suñu restaurant bii di La Sainte ñoo ngi nekk ci corniche Serigne Modou Bousso Dieng bu ngeen ñëwee foofu lépp li nga xam ne soxla ngeen ko daañu leen ko jox ñun restaurant La Sainte ngir yeneen i leeral mën ngeen ñoo woo ci numéro bi le 78 132 97 97 78 132 97 97 lépp li nga xam ne nii ñu ngi koy defar mënees koo lim mën ngeen ñoo fekk fii ci Touba corniche Serigne Modou Bousso Dieng ñun restaurant fast food pâtisserie La Sainte lépp li nga xam ne nii dañ koy def nag dafa méngoog dëkk bu sell bi di Touba ci noonu ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak weer